moo yitteel Ousmane Noël Dieng Ousmane Noël Dieng ñaari collaborateur am maanaam ñaari ñoo xam ne dañ daan liggéey ak moom ñoo ko tuumaal kenn ki góor la kenn ki jigéen la du jar may jaar ci tur yi en tout cas daal da daan liggéey ak ñoom ba tàqali kook ñoom ci ñoom li ñu wax mu jékki-jékki viré leen dàq leen ñooñu nag xam naa loolu moo leen metti peut-être ba ñu créé benn vidéo boo xam ne vidéo le motif la maanaam dañ cee gis benn waay boo xam ne mu ngi ciy siim mare ngàññam ak benn xale bu jigéen waaye ba tey wanewuñ kanamu waaj ku góor ki yónnee ko Diène Farba Sarr yónnee ko ñi Diène Farba Sarr di liggéeyandool yépp ne leen xool leen lii ndax ci sa barab la yow Diène Farba ndax lii dafa nduroog sa locaux yi Ousmane Noël Dieng la waaw wala déet kenn mënu koo wax ñoom ñaar ñi ko tuumaal ñu ngi ci biir kaso bi wala boo moytul dinañ leen tëj naka ngay jàngatee yenn tuuma yi maanaam dem ba nit amatoo leen jàmm rek nga créer ko pour mën koo kii loolu yàgg na fi nag quand même. waaw xam nga kooku moom damay sawar sax ci ay mbiram. parce que koo xamante ne ba nga ko xamee léegi ëpp na 25 ans. moom Ousmane. waaw. bu déggee ñu jiñ ko yenn ay reen lay jàpp. xaw ma nag ndax moom la walla déet mais Ousmane Noël ma xamoon. xam ko ba léegi. xam jabaram. xam njabootam. Ousmane jomb na def loolu. d'accord ki ma xam bopp bu seytaane duggul. dañu indi preuve. leer wala ñu leen Ousmane Noël liggéey rek la xam. liggéey doomu la xam ak jàppale doomu aadama yi ak def social. jeunesse su Kaolack bëgg ko nag. parce que jëlee na ma fii du benn du ñaar yóbbu ma Kaolack lu mu organiser ma jàppale ko ci. ak jabaram buy ngénte man lay woo buy anniversaire man lay woo lu xew këram Ousmane Noël man lay woo moo tax bi cas bi amee woowu ma ko téléphone parce que xam naa ki ma xam man moo tax bu ñu nee moom la duma ko gëm man ba keroog may gis preuve waaye réew mi nag ñu nekk yàqante bi daf fay yàgg. tey nit mën naa jël tey sama vidéo sama kanam monté ko ci keneen mën na ne. tout est possible. ñun ñëpp nañ bàyyi xel ñun ñëpp muy man muy keneen ak keneen. ñëpp ci suuf si lañ nekk. barke Serigne Touba parce que réew mi toll nañ foo xamante ni yàqante gi defante lu ñaaw li yenn nit lu bon moo tax duñ jóge ci ay malade ay nit yuy sonn ñoo xamante ni seen yoon du nekk ci dara mais yàlla mooy mer rek teg nattu waay delloo si leen xel yi ñu yéenante jàmm. Ousmane Noël ku ko xam ni Diène Farba Sarr ko bëggal boppam mu koy liggéeyal nag ba tey ba yegg si fii nit lu ngeen mën a jote seetal leneen mais ay tuumaal yii tey boo tasee këram looy wax. waaw loolu tamit moo tax bàyyi xel. boo tasee këram looy wax lan ngay wax boo tasee këram. yàq àddunaam. waaw waaye Ousmane Noël moom dafa brave moom yooyu déstabiliser wu ko sax. ça se voit quand même parce que yëgalu ko yaramam. déstabiliser wu ko barke Serigne Touba man social bi muy def rek a tax man ma gën ko naw xam naa ko bu baax de bu baax comme sama rëddu baaraam yi. d'accord. samay jàng dafa ñëw def fa teraanga man du ma wax sax ay teraanga parce que boo waxee teraanga ñu ne lim lay defal moo tax. déedéet. Ousmane mën naa toog ñaari at ba ñetti at du ma lekk dërëmam barke Cheikhul Khadim mais man kóllëre laay jàppi nit. ak tamit ma xam nit ki. mooy kan. xam naa ni daal mën na def lu baax. respecté na nit. fonk na nit am na cër ci nit. te loolu mooy importance te bëgg na liggéey. loolu moom xamal naa ko. d'accord mais lii moom tant que gisuma ci tant que leeruma ba ma tegal sama bët duma ko gëm. doo ko gëm. waaw. en tout cas vidéo bi ñuy wax naan moom la wanewuñ ci kanam. nit ki feeñul en tout cas la ñuy def ñu ngi koy def peut-être mën na nekk keneen ñu bokk ko tuumaal Jimbori yi nooy jàngatee loolu. lu may laaj mooy kii da nga koo laaj ci problème bi walla ay tagg nga ko wax quoi. léegi nooy jàngatee loolu laa. moom nee na man damay génn gaam léegi delloo ko loolu. waaw léegi nañ dem rek bàyyi ko parce que moom wax na ni carrément moom gëmut ni Ousmane Noël. déedéet ay ngénte ay lii ay. fi nga kii day font. waaw nañ dem li may jiiñ moom moo koy def quoi. waaw nooy jàngatee loolu.
xam nga lu may wax ci Ousmane Noël Dieng man xaw ma ko xamaanuma ko yaa ngi dégg mais ki nga xam ni ñaar ñi nga xam ni ñoom dañoo jóg rek pour dem sosaliku xam nga nit soo koy sosal Aliou soo doon attaqué miir bi tey nga ne da nga koy daaneel est-ce que laajul nga seet martu bu toll ni boo xam ne boo ko ci dóoree mu daanu mu daanu. waaw moo gën de. da nga koy xool wala. mooy da nga koy xool bu baax. booy daaj pont bu ne ak martu ba koy daaj. mais su fekkoon man may ñaari xaritam yi nga xam ne dama ñëw pour tuumaal Ousmane Noël Dieng damay njëkk a seetaan vidéo mi da nga koy woo rek mu ne la maa ngi lay yónnee si barke Muhammad Rasulullahi. sallallahu alayhi wa sallam. xoola le mot ci barke Muhammad Rasulullahi. si loolu laay xool même bu dee vidéo am dëgg la sax ma denc ko si barke Muhammad Rasulullahi. xam loolu. xanaa am la waaye ngi def loo xam ne da ngay xanaa am loo nit xam na nu muy sàccee xaalis xam na ni muy tibbee xaalis mais ni muy tibbee tuyaaba xamu ko Aliou mun ngay def dara ma tibb ci. waxal moom xamalu ma ko dara de xawuma ko xamaanuma ko man moom xam nga ma. yaa ngi dégg wax dëgg yàlla man duma waayi kenn waayi samay waay laa. yaa ngi dégg mais damay gis su lay yónnee danaan la maa ngi lay yónnee léegi. ci barki Muhammad Rasulullah même su ko gëmul xanaa am loo dafa am benn waay boo xam ne dafa weddi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bind rek naan lii amul mu xëy rek dugg ci diine téere yam bindoon yam ñu indil ko du yaa waxoon lii mu ne waaw yaa waxoon lii mu ne waaw mu ne mais lii nag mu ne ndekete bi may weddi laa doon dëggal xoola le mot si barki Muhammad Rasulullah dama koy gis quoi damay fël ni TikTok gis ko mu ne rek kenn ne ko tonton doo ma yónnee nangam nga dimbale ma mu ne maa ngi lay yónnee si barke Muhammad Rasulullah waa ndax ñaar ñooñu tamit munuñu woon même bu dee vidéo bi bu ñu xooloon vidéo bi muy moom si barke Muhammad Rasulullah nga denc vidéo bi léegi si barke Muhammad Rasulullah bi Ousmane Noël di dégager si gémmañ gi ñu seet si barke bu ko bàyyi woon xanaa am loo dafa am ñoo xam ne dañoo am slogan bu ñuy dégager ci seen kii bi comme am ëmma seen tay si nga affaire boobu muy def noonu dof du wér waaw ok xam nga moom caxagun geeg gu ndaj gi muy def noonu caxagun gi fàtte nga moom la joxoon booy géejowaay bi mu tëdd quoi mu ne ko tay si nga xam nga loolu muy def slogan boobu bu kii nan la tuddati Ousmane Noël Dieng lu mu wax rek dafa naan la maa ngi lay yónnee ci barke Muhammad Rasulullah dinaa la dimbale ci barke Muhammad Rasulullah mais xoola boo bëggee Rasulullah man su ma boo bëggee Rasulullah koo fekk mu koy tudd lu yàgg sax war ngaa ormaal kooku bu yàggee sax yow war ngaa mën a kaala kooku comme saxaaba man gis nga soo dee man xoola xam nga lan ngay def man bëgg man su Serigne Bamba su saxee si sa xel si sa gémmañ bañ a bàyyi rek ngay wax Serigne Touba damay xam ne yaa ngi bàyyi xel li Serigne Touba bind di nga def jàmm man chaque jour damay naan di nga def jàmm parce que yaa ngi fàttaliku ko xam ne jàmm la bëgg boo waxee Alhaaji Malick barki Alhaaji Malick barki Cheikhou Tidiane damay fàttali barki Baye Niass yooyu dama lay respecté moo ma gënal kii tudd beneen tur parce que kooku lu yëngu mu def musiba parce que yonent bi dafa ne nga yaral ko nit ba mu yaru moo ko gënal nga jox ko kanu yabal ko guerre ku yaruwul boo ko joxee fetal lu yëngu mu def musiba moo tax ñàkk a xam gi miir bi ñu war a dóor ban martu lañ ciy dóor moo tax ñu seet Ousmane Noël tànn ab vidéo daa di koy publier li ngay tànnee vidéo di publier la jaxase ak moom parce que bu ni ma ko gisee quoi pour man xol bu set la yor quoi gis naa nag ay nit di ko jéem a sànni xeer xam nga kan moo gën a bon ci àdduna ki baaxul ba pare bëggul ko baax kookoo bon Aliou ana am loo bon li muy bon am na mbon gu baax Aliou am na bon gu baax am na baax gu bon mbon gi nga yemale sa bopp mbon gu baax a ngoog xool sa bopp xam ne yow mii ku bon nga bokkatu nee may nit ñi jàmm mais Sénégal ngay ñëw gis ko xam ne day meree këram bëgg a ñëw si fi muy entreprise bi muy liggéey sippi ko ñëpp sippi ko Ndeye Gueye sippi ko madame Diop sippi ko Bamba sippi ko ñëpp sippi ko waa Feeling Dakar yaa ngi dégg mais da ngay gis Sénégal ngay gis tamit ko xam ni day meree fële ca àll ba daa di ñëw si fi muy waaraatee bëgg ko faa wane yow nga gis ko xam ne da nga doon liggéey ak moom liggéeyatoo ak moom xanaa génn benn théâtre boo xam ne tailleur la ci nekk
kii kay lim jëlee ci xeet théâtre. man li ma joué bëri na mënoo ko lim. demal mënoo ko lim ci benn fan. bismillah waaw. téer laa si nekk sama jabar moo teggi natt jox ma. ma takk ñaareel indil ko ci kër gi neewoon naa ko jëndal leneen bu ma sonal. yaa ngi dégg loolu passé na déglu ma wax la xoola dama ne. non kii vraiment man day toog nii quoi kii dafa soob. yaa ngi dégg. yàlla gudd fan. yàlla nga gudd fan yow tamit ki damay daaj yow yaa ngi may daaj yow. yaa ngi dégg ma ni ñii di publier dara. ak ñii di songati kenn. xoola même Ndeye Gueye mii soo ko gisoon tey nga bëgg ko song. bala ngaa song xanaa xam loo am song day ànd ak xel. bu ànd ak xel nga yàqu de. yàq der sax dafa xanaa xam loo yàq der. Sénégalais yi dañoo comprendre ni bala nga kaa def il faut nga jàng ni ñuy yàqe der. bu baax. est-ce que xam nga loolu. waaw léegi-léeg da ngay yàq deru nit far yàquwaale ca. xam nga lu tax parce que expérience su yàq yoroo ko. xam nga lan nga yor sa expérience su mer nga yor bul jaawale expérience su mer ak expérience su yàq. mer de baaxut lu mu la def loo nga. xoola ki mën a yàq dëgg bu lay yàqal est-ce que xam nga Aliou doo ko gis da ngay jékki-jékki rek nu wuy yàqu naa. fekk yàq na la. xam nga kan moo ci gaaw as gor yàq gor Aliou ñun ñëpp xamal nañ suñ bopp ni juróomi nit yonent bi nee na dañuy dugg àjjana. yaa ngi dégg. muy kan ak kan. ki nga xam ne nii li mu yéene boppam la yéene moroomam. kooku dina dugg. nee na yonent nee na kooku day dugg. yaa ngi dégg. kooku dina dugg àjjana. yaa ngi dégg. ak ki nga xam ne ni du yàq mukk moroomu nitam. ak ki nga xam ne nii même boo fa nekkul yëgu la sax mu xam ne lii bu ko yàqoo mën ay téeméeri nit mën nañ caa yàqule du ko yàq. yaa ngi dégg ak ki nga xam ne nii day nekk cim réew nangoo waa réew mi di ko muy dundal réew mi te noppi ak ki nga xam ne day xool nit xam ni kii xam nga lan mooy dimbale nit est-ce que. xam nga ko nga xool nit nga xool Ndeye Gueye muy dem nga xam ne Ndeye Gueye mii tey jii lii muy def nii sa loxo dugg na ci moom bu baax. te nga boole koog nii. kon sama waa ji dina dugg àjjana. yaa ngi dugg. yaa ngi dégg. kon sama waa ji dina dugg àjjana dëggam de xoola yow nag bu tàggaate rek nga fi nekk. kon sama waa ji dina dugg may ñu àjjana jàmm yow xoola lii xoola Aline Ndeye Gueye parce que su fekkee nga wax dernier bi nga wax seen Ndeye Gueye muy dem rek nga xam ni li mu yor nii sa bagage dugg na ci moom. loxoom jàpp na ci yow bu baax moom kon sama waa ji dina dugg sa waajal la Mame Boye Diao waaw ok léegi Aliou barki Serigne Bamba réalisateur bi Aliou wuy ma gis nga day wër di waayaan rek lii jour bi anniversaire u jabaram la xoolal France laa nekkoon mu ne ma kañ mu woo ma depuis Paris ni ma kañ ngay ñëw ma ne ko suba laay ñëw mu ne ma boo ñëwee ba wàcc aéroport jubal ci sama kër direct wuy ma sama anniversaire jabar surprise laa bëgg Aliou mais président Ousmane Noël Dieng bu ñu ko mënoon am ci ligne bi nag dana baax trop xaw ma nag naka la ñuy def. waaw moom mii na ko. sama téléphone bi ne may chargé sama réalisateur war na ko mën a kii ala waaw léegi xam nga lu may wax man. damay wax ni ñi nga xam ni dañuy yàq est-ce que laajul pour ñu waxtaan tuuti ci yàq lan la mën a indi Aliou. mais sànq nee naa la sénégalais seul mooy def may liggéey fii Feeling Dakar. xam nga kilim bi est-ce que maa koy fay. kilim bi de Ahmadou Bamba Diop mooy fay lépp. ñun ñëpp fayuñu ko suñu neexoon léegi ñu pare émission bàyyi ko mu continuer te boo demoon sa kër fekk kilim bay tàkk looy njëkk a def. fayal yuuxu naan waaw bëgguma yii lu ma liggéey mu yem ci nangama xoola sénégalais yi fekk demuñu ba sénégalais bu nekk di yëg loolu ci sa moroomu sénégalais rek réew mi du avancer. est-ce que xam nga loolu. ba pare booy yàqati da ngay jàng nu ñuy yàqe doog a yàq. gis nga yàq as gor ak wax ci nit loo xam ne ni leer na la lii boo ko est-ce que xam nga boo yàqee benn nit boo yàqee benn nit yàq nga société Aliou nit ki war naa mën a xam ci nit lu bari nga noppi mais jàpp ko gis naa ko ci TikTok bi ñu naan waaw am benn waay naan kii jubul ay jigéen rek lay dimbale du dimbale ay góor nangam di wax ak affaire yooyu gis nga moom ay jigéen lay dimbale du wala. waaw comme mu ngi dimbali. waaw xaaral du mu ay jigéen lay dimbale. waaw jigéen a néew doole di. waxal moo mat a dimbali. ku la xoola ku la est-ce que xam nga ku la gën a teral jigéen Thione Seck wax na ko bindkat bi nee na ku la gën a teral jigéen moo la ëpp mucc moo lay gën dee. góor lu muy yaafus bañ koy dimbali. déedéet mais dama gis benn waay mu taf Ousmane Noël di ko yàq
nee na daf koy yàq noonu naan xam nga bañ na ko ba góor bu ko woo du la jox ay jigéen lay jox xam nga lu tax muy jox jigéen ñi da leen di def nangam da leen di def nangam waa moom comme mën na ba di ko def mais yow loo def waxal dafa am benn borom xam-xam bu mag buy waxtaan danaan sam maam nee na rek benn waaye ne ko man daal vraiment damaa sonn quoi yow chaque jour da nga naan sam maam nee na rek mu jóg siège bi mooy sëñ Mansour moo ko defoon sëñ Mansour si mu jóg ne waa ji toogal waa ji toog mu jox ko micro yi toog ne ko yow lu sa maam wax sa waay di kii mu ne ko waaye randul may ma sa maam nee na continuer di wax waaw yaa ngi dégg xam nga nit booy wax da ngay am looy wax xam li ngay wax Sénégal nag ay dof la ñuy taf yow taf nit ki naan du lii ak dinaa yàq sa kër ak dinaa publier sa vidéo ak dinaa lii dinaa laa nit ki boo ko gisee ak yiw gi mu yiw nii rek di dem di wax Muhammad Rasulullah ak ay xoola ñetti nit topp nit xoola ñetti nit bu la toppoon Aliou du ma la yàq damay seet si ñetti nit ñi parce que su ma la yàqee ñetti nit ñooñu fan la ñuy jëleetu lu ñuy am waxal am na solo loolu bàyyi lii waay am na solo loolu kon nag ñu ngi ñaan ci barke Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Ousmane Noël di tudd lu bari yal na la yàlla sàmm mboolem jullit ñu dem ci beneen cas ñaan na del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar